أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه كون داني اوبي جوتاي بي تي آيات من الذكر الحكيم سيرن ابي جوتارا اوبي جوتاي بي ñu doga tambalé a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim ya الذين آمنوا اتقوا الله اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون
له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم صدق الله العظيم. جرجف سرين حبيب جترة سرين منونغي نيو بباح دي زيارة di sant suñu borom subhanahu wa ta'ala ci jotay bi nga xamne tawfiq la ci ñepp jotay bi nak dañuy fexé rek ba insha Allah du yag lool ndax fi lañu yendo doon liggéey ci sas wi nga xamne yëkëti woon nga ko muy sumb bu am solo di sumb l'islam di sumb bo xamne sumbal nga ko al insaniya moy mbollem doomu adama yal nako suñu borom motale ci sa kanam nga fekke ko lu yag yag ci février 2018 ci lañ amone jotay bu mag bobu ci keur serigne touba gey ca jumaaja nga yëkëti fa kaddu yi nga yëkëti wonane liggéey bi moy saw sas wi nga jital wa ñepp yëk sa yitté ak sa taxaway ca sasa serigne ahmadul badawi mi nga xamné mom nga tek liggéey ci loxom la daldi woté ca boba lañ taxawalon ay kurel yu doon liggéey ngir jëmmal bëgg bëgg bobé ak yéné jojé nga xamné bëgg bëgg Serigne Touba la di yéné Serigne Touba radiyallahu anhu commission yoyé nak lañ doon liggéey suñu borom def ci ay tawfiq def ci lo xamné kawé na ndort ndax pass pass ak yitté mo ci feñ ba lo xamné man non nañ ko liggéey ci at yu bari ñu liggéey ko ci dir bu gatt kurel yoyu nak tay dañ newon jotay bi dañu bëgg bala nga yeksi ñom ñëpp ñu dajé waat xolaat lañ liggéeyoon topaat ko bané daal li manéss nako jëbël suñu kilifa gi ñu santoon liggéey bi kon loolu moy solos jotay bi nga xamné Serigne Ahmadul Badawi mom nga xamne mom nga tegon ci suñu kanam mu and ak ñun liggey bi andin wu rafet nek ci nekkin wo xamne wu rafet la bañu ag fi ñu ag mom moy yëkëti ay kaddu bu noppé jëbël liggey bi sakku ci yow nga ñaanal ñu gëna la xassayu gëna fédali la xassayu gëna and ak yow ba li nga bëgg suñu borom subhanahu wa ta'ala def ko damay garal ci lu gatt rek kurel yoyu doon liggéey ndax kurel yoyu serigne ahmad dang ko ci jital mu am nak ay yenen kurel yo xamne ño doon liggéey ci alquranul karim serigne mustapha diop ndar jité won ko and ci serigne fallou mbak imam ak mbollem serigne daray dekk bi ñu liggey ci liggey bu rafet rafet bo xamne garal nañ lepp tay liggey bo xamne japp nañ ne ci daray alquran gisaguñ ñu bindé ko nonu teurele ko nonu ci ñu am yaakar ne liggey bu barkel lay doon and biñ leen laaje lim biñ andalon di liggey mat nañ téméri serigne dara ak borom xam xam ci walu yu bare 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 ginaaw bi amna kurel go xamne daray majalis bi moko don saytu serigne mbacke abdourahman jité won ko and ci ak ñaar fukki nit ak juroom ñet ñu bokkon ci commission bobé daara yi nga xamné moy daara yu soufé yi ñu koy wax marhala ibtidaiyya ak i'dadiyya ak sanawiyya nga xamné moy
l'école yi fi nek ci ñu war ci liggéey liggéey bo xamné dañu deppok jangaleem sëriñ bi ak li nga xamné mo mengok dëkk bi sëriñ séxuna jité won commission bobu and ci la juroom fukki borom xam xam ay jangale kat ak ay inspecteur ak spécialité yu wuté kurel gi nga xamné ño doon liggéey daara yi nga xamné moy daara yi ñu jaklél ñi mokal alquran nga xamne lañ warona jang ci juroom benn at dañ leen di teureulal programme bo xamne dañ koy jang ci ñetti at ba nga xamne liñu at yiñ def ci jangum alquran du leen yakal da leen di gëna dolel ci jang mi ci seen kanam lolé serigne alhaji fallu ndjay gedde moko jité won and ci ak ñaar fukki nit ak juroom ñaar li nga xamne moy jang mu kawé bi mom dafa am ñaari patch ndax كليه الدراسات الاسلاميه واللغه العربيه وادابها كليه بوبو nga xamne mo jëm ci jangalam l'islam ak lugha arabiya serigne abdul ahad lo mom moko don mo don saytu kurel bobu momit andano ci ak lu mat ñaar fukki nit ak ñent li nga xamne mo jëm ci yenen kulliyat yi nga xamne moy faculté yi jëm ci métier ak agronomie ak yu ni démé serigne mor fay professeur Morfay bu université Gaston Berger mom mo don saytu kurel bobu and ci ñu bare bare professeur Lamine Gueye mi nga xam ak Papa Gueye mi nga xam ni ñing ko don ñaanal legi diko ñaan Yalla yok leeram mi ngi ci woon ak professeur Thiubou ak ño xamne mi ngi and ak ñom ci jotaay bi tay lolu moy kurel yi nga xamne ñom ño don liggey liggey bi mu amaat yenen kurel yo xamne dañ don japp ci liggey ci yenen anam ndax walu communication amna kurel bo xamne serigne Shaibou Kebe moko jité amon na kurel bo xamne ñom ño doon jappalé daara ji lepp lo xamne informatique la ak kurel bo xamne ño doon jappalé liggéey bi ci lepp lo xamne walu traduction la lool mu am nak bop mbolo mi nga xamne ab comité de pilotage lañ ko tuddé won serigne Ahmed Badawi yu nek ci bop ba di jité liggéey bi nun ñi nek ci wétam diko jappalé ci coordination ak tansiqu liguey bi serigne Shaibou Kebe nek ci serigne Mamour dem serigne Meud dem nek ci and ci nak ak ñi nga xamne ñoo jité kurel yi ak ñoo xamne ci walu gi lañu yëngu serigne Muntaka Diatara bokku ci serigne Cheikh Mbacke serigne Cheikh Khadim Mbacke bokku ci serigne Mohamedou Lo ni inspecteur bokku ci serigne Mamour Gisso bokku ci kon ñi serigne bi ñom ñoo doon saytu liguey bi mu am nak ay kurel yu ama am solo ñomit yo xamne liggey nañ ci ndax soxna Jey Diouf momit indi na fi kurelu ñi nga xamne ñoy archiviste yi ak documentaliste yi ño xamne ñoy saytu lepp luy archive ak lepp lo xamne ay document la di liggey ci walu bibliothèque and na kurel bu am solo liggey fi liggey bu ama am solo mom nak sax amna ginaaw bi benen liggey bu mu jité wat ñew na mi ngi ci jotaay bi moy institut de langue et métier de livre nga xamne institut bo xamne lepp lu ay lugat dañ ko fay jangalé ñuy fay mëna jangalé li tarjama di fa mëna jangalé wajal ñi nga xamne dañoo déggul arab wara jang arab wala ñi nga xamne jéguñu français ta wara ca jangon ci arab ñu mëna leena wajal bu ñu duggé ci daara ji mëna woyal seenum jang lolay liggey nañ ci sori liggey ci it lo xamne nuñuy def bay mol ay téré xam xam ba ca aju lol lepp amna kurel bo xamne ñi ngi ci liggey ay borom xam xam nek fu nek ci aduna bi and ci ak mom waye mu amat ki nga xamne moy professeur Magay Gueye mi ngi ci jotaay bi mom médecin la urologie bu université Cheikh Anta Diop waye da fay saytu ci liggey bi ñu yor ben institut supérieur des métiers de la santé muy mahad ali bo xamne lepp luy walu fajj dañ ko da cey da koy jangale di former ay infirmiers ak infirmières ak sage femme japp nañ ne sax lolu bu taxawé man na dem ba nek kulliyatut tibb manam faculté de médecine bo xamne dañuy former ay médecins kon li lenn la rek señ bi ci ñi nga xamne am nañ ay taxaway yu am solo waye li ci japp wessuna li ndax fu nek talibé wané na yittém ci japp ci liggéey bi amna rew ñoo xamné buñ ko doon def ñi dañuy nek Canada ñi nek États-Unis ñi nek Arabie Saoudite wala fenen ñukoy def jaarale ko ci xarala yi lool lepp liggéey nañ ci
waye lepp rek ngir bëgg ngeureumul yalla ngeureumul serigne touba ak li ci sakku su ngeureum bëgg lepp mel ni nga ko bëgge ndax lolu xam nañ ne moy njariñul suñu njariñ tay moy suñu njariñul ëlëk kon yalla nako suñu borom aggal nga fekke ko lu yag ñu and ko ak yow kon kaddu yoyu la doon jëkëte rek xamna luma ci fatéré ci joom ci nañ mako jéggal waye kon dañuy jox serigne ahmadou kaddu yi ndax mom mo yor suñu kaddu ñun ñepp ñu dañu nekkon ci ginaawam rek diko jappalé ci liggéey bi waye da doon lañ doon garal rek ñi nga xamné ñoo doon yëngutu ci biir liggéey bi kon ñi ngi jéggulu bu baaxa baax serigne bi di sakku nga ñaanal ñu dal yalla kattanal ñu ba li nga bëgg lu man ko défé ni nga ko bëggé assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الكريم وعلى آله وصحبه وخير قديمه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نيغي ييكتي سونو زيار بو تاد دي نيو بالاسلام diko tek ci loxal al cheikh mohammed bin muntaqa al khalifa al am lil maridia di ñaan sunu borom bayiko fi te may ko wër ba yene yi mu yene liggeyal serigne bi ci toru bil islam yeb mu man ko def ni mu ko bëgge te nu and ko ak mom di nuyu mbollem jabotam gi nga xamne ñi ngi tew ci jotaay bi ak mbollem jabot gi nga xamne ñi ngi and ak mom fu nu mëna nek ci adina bi di ñaan sunu borom agale yeneem di am mbekté mu reey itam ci jotaay bu am solo bi nga xamne tew nañ ko tay nga xamne dafa doon jotaayu cheikh mohammedul muntaqa bo xamne moko tanal bopam diko wotel bopam diko taxawul bopam di ci teral ñi nga xamne nak ñoy yëngutu ci walu xam xam ñi nga xamne ñoy nonay yonnati ya alayhi musallam ndax al ulamaa warathatul anbiya'i mu yekati taranga ju tol nonu jotaay bu tol nonu diko dilen ko defal ngir dilen ci soñi dilen ñaax dilen ñamelo dilen fital dilen ci taral mu don jotaay bo xamne bobak legi amna ab dir ñu ñaan mu yag ko taxawé lol te gën ko man bu baaxa baax di sant itam ci taranga yi nga xamne dako ci toggo nga xamne kawena jort diko def itam ci dekk nak bo xamne moy dekk xam xam moy Touba nga xamne borom bi def sunu borom serigne bi dafa ñaan sunu borom mu def ko moy dekk xam xam di dekk jang ak jangale di dekk xalaat di dekk jariño xam xam di dekk leer bo xamne da fay genn nit ki ci lendum ak ñak xam diko duggal ci leeru xam waj'alhu dahban maskana ta'allumi wa mawdi'al fikrati wa tafahumi ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم واجعل بنائي بناء علم وعمل بسنة وحلم سيرين بي نك دي داف ات مو جوت بوكو ووتے بروم خام خام يي كين كو نيك سي ييني اك سا كارتان nga jefe ko jot jotaay be khat waye at mu jot buñ ko massaan def li fi genn ci ay khasaid yo xamne bu ci gëna yéme nga ne bi la yépp jëm ci mom jëm ci l'islam jëm ci cheikhuna al-khadim radiyallahu anhu jëm ci xam xam jëm ci ñi nga xamne ñokay ñoo ci yëngu khat khataay jamono ji nak tax waye kon def na ne lu bari ci khasaid da na fi genn waye serigne bi wax ne at mu jot nañ koy gëna saytu di fexé ba ndariñ di gëna yaatu ren nak ñu tannon liggéeyam bu am solo bi nga xamne moy liggéey bi muy defal serigne bi ci tolu l'islam ñu bëgg ci waxtane liggéey bobu fu mu tollu li ñu jëk def nak mom moy sant ko mom ci bopam sant borom bi subhanahu wa ta'ala minu boole ak cheikhuna al-khadim waye boole nak cheikh mohammedul muntaha mu defal ñu tawfiix ndax bu ñu amon baat bu gëna taw kawé bobu la ji wax waye defal ñu tawfiix liggéey lonu ci liggéeyam bu mag bu tedd bi nga xamne dafa bok ci liggey cheikhuna al-khadim radiyallahu anhu di lo xamne mo fi indi won mbollem yonnati alayhi salam ba yeksi ci cheikhuna al-khadim radiyallahu anhu ba aksi ci sallallahu alayhi wa sallam
ak sahabatul kiram ba serigne bi ñew def ci taxaway bo xamne adina bëpp sédd nañ ko ñariñ li fu nek yegg na fa ñi nga xamne ñom la serigne bi yar ci loolu la leen yaroon njabotu bopam gi bokam yi ak mbollem ñu andalon ñi mu défar ñepp ci loolu lañ nekkon ñiko fi jitu momitam togon ci togaay serigne bi ci loolu lañ nekkon waye mu yaksi nak ne mom ben liggey bobu la am ben bëgg bobu la am moy défar doom adama mu am taxek aduna taxek alakhirah lool nak mu jaarako ci yar ndaw ñi jangal leen ñu am taw fexé nak mu liggey loonu ci ninu ko juñje legi bi mu ñëwé wax ne ben bëgg bi la am waye nak wax nim ko bëgge wax ne dafa bëgg tabax daara jo xamne da fay tambalé ci kidal basin ba ca njobaxtan la bim lu ko waxé wax kaddom yu tedd yu sel yoyé bisub alterné la won ci talata ci allar ba je lañ daari dafa dajé wax ne kat ba lañu xol nu ñu jëfé jëfi sëriñ bi nañ xam li nu sëriñ bi def lo ba nopi ñu wut mbolo kenn ku nekk ñu wax la waxam ju tedd jojé ne la dang ko dégglu num la sobé bo nopé nak li nga dégg nang ko bind bañ ko bindé ba génné ci aw déggine moy daara jo xamné day tambalé ci ki dal basin ba ca njobaxtan la kon bayiwul kenn ku bëgg jang bayiwul kenn ku wara jang bayiwul men njang mu am solo mu am jarij bo xamne waras nako jang ci lolu ci lañ taxawale kurel yi nga xamne juromi kurel la won ci njel ben ga waye dem na ba mat jurom ñaari kurel kurel bu ci nek am luñ ko denk wax nañ ko legi ñi nga xamne ño doon jang ño fete wo daari alquran ji def nañ ko ba nga xamne nit ki fimi dalé tambalé ci di hijji tambalé ci ben araf di hijji ba bamuy bekkii bind kamil lepp te teunk nañ ko waxtu wu nek lam ci wara def waxtu yim yu wara jang yim wara dallu yi nga xamne mom la wara beur ak yim wara noppal lolou ñu teunk ko ci joom benn at bu noppé dana fi mokal alquran bind fi kamil waye yobale fi li meunta ñak ci xam xamu diine te da koy mokal nim doon mokal alquranul karim nga xamne lolou du takhaliko tak mom ba fa sob borom bi subhanahu wa ta'ala ñu tekke itam jangu majalis mi niñ ko leralé sank nga xamne mom itam bepp xam xam bu am jariñ dañ ko fi jang waye nak gën ko tollale fi jamono toll waye teye nak li nga xamne mom lañu sëriñ bi digal moy asala wa tajzid asli bi dañ koy teye bu ma seuk seuk dara du ca mejj waye tollale ko jamono nak bali jamono soxla lepp ñu duggal ko ci biir ba nga xamne yenn xam xam yi ak yenn njang yi nga xamne yaatu wuton lool te jamono soxla ko legi lepp duggal lañ ko ci biir ñi nga xamne dañuy téra mokal alquran itam niñ ko waxe ñu gatandu leen teunkal leen ko fuñu waron def juroom benn at ñu def fa ñetti at fuñu waron def ñetti fuñu waro bu ko defé mom itam dañuy mëna jang liñ bëgg jang lepp te seen addu kawé lool jang mu kawé mitam non ñu def ko ñi nga xamne mo aju ci walu ad-dirasati al-islamiyya wa al-lughah al-arabiyya bi nga xamne moy tax nu mëna dégg al-qur'an mëna jarriño diiné dañ daan ko wuti fu sori ñu def ko no xamne luñ ci soxla dana am fi waye dana deppok li nga xamne mom lañu soxla def ci jangu métier mo xamne it mepp métier mo xamne mëne su ko ñak te jamono soxla ko dañ ko fay jangale ci anam go xamne bo ci nit ki genné rek daf koy daldi mëna jëfëndiko ci digënté bi nak ñu duggal ci ay jang yo xamné tollu wayu jamono ji taxna lo xamné dañ néwon ñaarelu jéggo ba lañ koy def ay dañ ko bolé ci bu ñëkk bi moy lépp lo xamné dafa jëm ci xam xamu wër gu yaram ndax gis nañ né jamono ji xew li ci xewon taxna ba japp nañ né lolu mëna tuta ñak ñu ci sante professeur Maguey Gueye jaaré ko ci Seigne Ishaq sunu jëwriñ ji nga xamné yaanu bolé won ak mom la jokkol wax ko lolu muy liggéey bu soti won ba nopi mu ñëw indi ko jox lako addiya waye nak nu bolé ko yenen woromi xam xam ñu and ak mom saytu wat ko deppele ko ak li nga xamne mom nga ñuy liggé lo ci liggé bi ak mom li jamono soxla indi itam mahadul lughat wa tarjama wa ulumul kutub seigne sa bax nako légui professeur soxna Jey Diouf ak ñima andal ñu taxaw ci taxaway bu rafet rafet bo xamne yémena maktaba bi itam nga xamne mom itam biñ koy wajal mbotay gogum andalon muy mbolo mu takku ño ñewon waj ko deppele ko ak fi nga xamne fi la xam xamu jamono tollu fi mu nek ni lolu itam dañ ko ci yokkat waye mahad at-tasawuf ad-dirasati at-tasawuf wal at-tasawuf wa dirasati al-muridiyya bobu itam bu am solo la bo xamne mom itam dafa bok ci liggey bi te mom itam dugal nañ ko ci biir kon dal xam xam bepp bo xamne japp nañ ne bu am jariñ la rek def nañ ko ci ndax liko taxa jog rek moy shahar bobu nga ñu waxon moy i'la'u kalimati llahi al-ulya waxtu ne mom lañu tek ci sunu kanam waye sukkandiku ci baye di serigne bi mi wax tam rek ñetti baat yoy yi moy al ilmu nafi' wal amalu salih wal adabu al mardi lolou lañ jëm fuñu jëm diko fi yobale waye mu doon liggey bo xamne nak serigne bi sunu borom daf ko mayon serigne bi ba nopi kon bokay jëmmal mbollem nit ñi dañu andando kenn ku nek fas yene ci man morom ku ci nek rek lu man diko ci def te liñ mënuton te jëm ko yépit sunu borom gatandu nañu ci barke serigne bi bañ man ko duggal ci biir
بالمصطفى ليبن القدوس مدرسة بها يسول الأدى والجهل والكبد بوبي تام شعار لا بو خاني وقت وني دنج كاي نفرات ني خامني لوكو سونو بوروم ديفال با نوبي لا داخ سيرين بي بامي نيانال ني دك سي دكام بي بوبو موم ريك مو خامني توبا ني لاي مل تاي موي نياارلو دك سي ظاهر بو نكو داي واخ سي سنغال موي نياارلو دك سي مbolo مي في دك موي نياارلو دك سي كوم كوم بي في ني باختين بنك مو جيتو فيب مو جاخلو يا ربي احب مسكني في ارضنا لك وللماحسني كو نييو توبا خامني بايل بوبو سونو بوروم جيمال نكو في bimi ñaanal ñi nga xamne ñoy tabax jumaay touba itam mom rek mo xamone ne jumaay ji dana taxaw waghfir liman banaw binaa'aha ar-rafi'a waghfir liman amarahum bihi jami'a wa li jami'i man a'anahum 'ala binaa'iha allazi bi fadlika tala kon motax sa liggey bi mbacke ba serigne bi waxe ne sunu borom defal nako ko fu jamono tollu de tollo mom way lu am la ba nopi lolou nak motax ñepp maase ci kenn ku nek di ñeukante ngir rek man ci def lu man lu mënut mu jëm ko suñu borom gatanduko mu man ko ci motax liggéey bi demé ni mi nga xamné tay ji kon mbolém lidjaan yi nga xamné ño bokkon ci liggéey bi ño fi tassi tay yandu fi ndiko Serigne Sam léralé bari na ci ño xamné wét gi ñek rek lañ xamone ndax yaatu liggéey bi amna ci lidjaan yo xamné li xew ci liggéey yenen lidjaan yi xamuñu ko won tay nak dajé nañ fi kenn ku nek gaaral liggéey ba nga xamné mom la def léral ko ci kanam ñëpp ba ñëpp xam ko nga xamné fi ni ñun ñëpp dafa melni ño ci tollo xam xam ci fi liggéey bi tollu ñi fi téw itam ak ñi ñi lim da naka lu ni xawa tollu wala lu ko upp nek na ci biti ño xamne musu ño tew bokku nu ci ben lajna waye nak seen xam xam ngi doon ñew seen xalaata ngi ñu doon ñew ñu deen ko dencal ndax da no xamne li baba adina tukki da fi dess motax kep ku ci massa japp ci walu xam xam wala xalaat wala lo bindon yonen ko yonne ko dencal nañ lako dencal bo xamne inshallah tarikh da nako bind ñu xamne kat sa jëfa ngi ci liggey bi ndax da no ñaan ni ngi nuko waxe won buñ demé ba fe ñett témérat wala ba fa soop suñu borom ci jamono ku xolou tour gis ne ki de sama mamati mamad la bokon na ci ñu doon taxawal liggeyu cheikh ahmadul khadim bi naka non ñi nga xamne itam yalla da leena may ay katan ñom ñep def nañ mbolo and ñew ci liggey bi buñ ko doon wax fe de ji tambule ci seigne amdi khadifal ndax gis nañ ne liggey ba fa cheikh abdul ahad mbacke defon muy mir ba bang ko yes do waté ñep dañu jappone da ko yesalat rek waye ku fa dem xamne lemu def mengo nak sa liggey bi Seigne Cheikh Mom Seigne Abdou Hakim sa dom gis nga taxaway bam fa taxaw mbolo mi nga xamne Taliatul Muridiyya ya len ko tuddé ku dem ñu xamne ñom dañoo sasso daré alquran ji wax né insha Allah taala ciabi lañ lay jox man dé bima fa gëjé du tollu ci wéra touti bima fa dématé demb dama yému liggéey ba tabarakallah ma ngay dox bu baaxa baaxa baax baké man nañ né danaka sax légui tay bu noppi mbolo mi nga xamne ñoo yëngutu fi nek ci dëkk bi di jaay ak jënd ak di liggéey ñom itam sas bañ fa sasso muy tuwar kala muy wa marché ogas ak ñing ko andal ci dekk bi liggey ba ma ngay dox doxil bo xamne doyna war wa hisbu tarqiya nga xamne ya len tanal len sen bop ci liggey bi non bañu waj keru qasaidi mom sunu xel agu ci won waye nak seigne touba mom lu ne mo xam nam koy defé nga wolé jox len ko ci joxe ñu nga len ko joxe ñom itam ku fa dem tabarakallah amna lu ci doy war itam ñuy tuddé ahlu suada nga xamne ay soxla nañ ci njitul soxna so doxuma mom itam mu sasso wañ ci wañi mam jaara yi liggey ba mom itam tuwarkal nga xamne kenn ku nek ni borom xam xam yi sobo kenn ku ne la man mu diko def ñeneen ñi itam non lañ man kenn ku nek ci wal ga nga xamne fofu la mané mang koy defé waye nak rawati na liggey bi nga xamne nak yow ya koy saytul sa bop nga xamne mbollem talibey ku la massa joxu 15 nako woné duggal nga ko fé ku dem gis liggey be nga xamne mom ngay def lo Seyd Abdul Hadka da ngay yemu ci li ñu ko defé ci digënté bi ak lan ci copar mo fa wara dem kon nak ñi ngi ñaan bokki talibé képp ko xamné da jëfoon na ci liggéey bi na japp na jëfagutoon ku jëfagutoon na jëf ndax fékat ëpp na baña duggal saw ñax té nima ko waxé baba adina tukki dafa dess bil mustafa li banal qudus madrasatan biha yazulul aza wal jahl wal kabd té lolu baba fasop suñu borom liggéey bi da fay deñ mu da fay dess mu def nak lo xamné da fay défar nit buñ défaré nit nak nit défar aduna té lolu mo fi indi won yonnati alayhi salam ba ci sayyiduna muhammad té moy liggéey cheikhuna al khadim ce wajur yek ce kilifa yépp ci lañ nekkon ñi togué togaay sëriñ bi ak ñu ko jottu togué ku ci narañu ko na ci yow nak nga ñam def nga def ko muy sa liggéey motax mu yegg fi kon tay nu xamal la né liggéey bi jéego bu ñëk bi mom nopina mom lañ teunk fi ci ay kayit touba ci kanam ñom itam batima bañ fa tambali won sa soko fa mom itam alhamdullilah rabbil alamin sori na lol ak ñeneen ñi nga xamne ñi ngi wajju di ñew kon dal ñi ngi soñé
niñ ko waxe buñ ko sañon ñëmé wuñ ko sax waye nu saraxu suñu nu wax ak suñu bokki talib yi ku jëfoon na jëfaat ku jëfagutoon na jëf bokk nañ ci sax tambali xalaat waqf ndax liggéey la bo xamné gannaaw da fay dem ba fa sopp suñu borom dañu xalaat ci lo xamné ëllëg ak ci bir mokay taxaw liggéey bi itam bi mu noppé mbolém lidiane muy commission yi teunk nañ seenu liggéey lolou lepp mom lañ teunk ci téré yi nga xamné kon jéggo bu ñëkke bi muy waccay wi man nañu wax ni nopi na mbolo mi nga xamné itam ñoko togo won niñ ko waxé ëppon nañ sax ñent témer nit buñ xolé ak yu mujjii ñëwaat man nañ ko natalé ci juroomi témer nit wala lu ko ñëpp di ay borom xam xam yo xamné lu ci wét gu ci né dañu xol ñi ci gëna rañuko ndax ñi bëgg ñëw ñëpp xaju ci way lu ci né dañu tan ñi ci gëna rañuko ñu sédalé le ñu fétalé le liggéey bi motax jéggo bu ñëk bi nopi na fi mu né jëfé rek mo ci dess mbolo momé itam nak motax ñu wutaaton menen mbolo mo xamné dañu jël ci mbolo mu ñëk mi ñi nga xamné man nañu and ci mbolo ñaarël mi waye yaatal ko nak wutaat ñeneen ño xamne ñoom itam dañoo bëgg ñu andaat ci liggéey bi ngir jëfé gi mëna gëna yaatu kon loolu lañ ñewon dañ la ko jëbël fédeli waat nak suñu laxasaay sukku rek waaf di déglu ndigal fassiyene lepp lo xamne diglé nga ko nang ko bëggé dañ ko défé nona di ñaan suñu borom bayyi la fi tamay la ak wër waxon nañ itam né bu noppé dañoo bëgg ñu daal di koy tambalé jëfëndiko moy jakkay jaka judé ñu daldi wut ab jangale kat bu fa né tambalé jëfëndiko majalis bi daré alcorane yi daré alcorane ju ci né daldi tambalé jëfëndiko manaj bi nga xamné sëriñ daré ñoko teural ci ñoko teural ba ñom ñepp ñu and ci rafetlu ko do négitam sa ndigal ngir tambalé ko jëfëndiko wayé nak lepp lu ñu def la tafhalu shay'an bighayri idni fal idnu shartun fi qabuli sha'ni loolu rek mo taxon wayé ñepp ngi ko doon yakamti li nga xamné moy école yi fi nak itam ta bepp école bo xamné dafa doon jangale njangum xam xamu aduna bu am jariñ ñu duggal ci njangum diiné bam fess ci del mo xam dañ ko tibbe ci njangalem cheikhuna al khadim radhiyallahu anhu ñi nga xamné dañ doon jangale lughal arabiyya ak dirasatil islamiyya ñu duggal ci njangum xam xam mo xamné ëlla ku ci génné mepp métier mo bëgg jang dang ko mëna jang ñom ñepp ñi ngi doon nek buñu amé sen digal dal di koy tambalé jëfëndiko mbacké moy teunk mashallah tarbawi manhaj tarbawi islamiyya muridi nga xamne lepp dafa tambalé ci suuf ba ci kaw auto mom lañu teggat fi ba yi te moy nga xamne dañ ko def ci dañ ko def ci dañ ko gën ci tuwa ni koku bëgg jox wala koku bëgg sax mom lay ratu ak ci nawé mom dara xaju fi ci tiant rek ci dess dara dess ci lu sante mu ngi gëna sante suñu borom bu baax ñu ko rek sëriñ bi di gëna sëriñ bi nga xamne moy suñu lepp tay ak ëlëk té fagul lepp da lay lepp ci fagu té fu kon ngi sa action rek mom la ni yéssal di gëna am yaakar di gëna rafet ndort di gëna am xel mu dal kon lepp action rek la gis nañ wa dégg nañ ni sëriñ sambu jëkkay waxé Ahmed Al Badawi ñu ci tek leral yi ñu ci tek degg nañ ko lepp fatabarakallah lolu mom bi ni jëkke xalaat bi muy mbol borom xam xam mi ñi nga xamne ñi ngi mom xam xam moy seen ité lolu man ko jëkke xalaat ak légui yagul dara japp ñu woné dara ak ci fi tay ci neug ci waxtu wi yep japp nu ko dañ doon def sunu yene rek ak sunu possible ak sunu ité ak sunu wartif lolou rek mom lañ xalaaton ne borom xam xey mat nañu yek tañ yem ñoom ñu yek seen bop te xam fi liggey bi tollu lolou mo taxone nu am xalaati di daye mi ndu ko daye da ci de djoblu won djoon dalul ñoom yi ñi nga xamne ci seen tay bakkan seen ciobare seen yene ciobare seen positif ci seen yitt juray yene doon fagne seen bop ba aksi fi ndu ñoo aajo nañu kañ aajo nuy kañ ñu aajo sante lolu mo ñu ci dugulon bëgg rek borom xam xam yi ñu yek seen bop yek fi tolluway bi muy tolluway bo xamne
bu doy war la ndax yitté ji mom mësu fay jog waye tol dem nañ ba tarikh andil nañ doxine bi ci li nga xamné wessu nañ ko kon dafa dal di melne lolu lu muy andil faw rek mu andil lu sembouré wo xamné dañuy jog ci jog nak ci xam sunu kem katan ci sunu dundu nga xamné lan cey def lan cey yengutu man ko fay baye ñin ko baye ñin fi baye ñu gëna xam fayte ci tollu fa jamono ja tollu fa liggey bi tollu ñu fabé ko fofa muy wi di wi waaw muy wi di wi niko am badé yo hadik fatali e la o kalimatu llahi ruya lo rek mo ci mo la bako kéro ba kéro ba gënji mi def tambalé wota ba ci sun jotaay bi lo rek ko lo rek mo lu yitté ci lolé moy liggéey bi ba sëriñ bi ñew ne ko tias mor ko bayu ci dara yitté ji nga xamné mom la gënji mi def yoron and ko sahabatu rasul yitté jojé da ko na tias gawo mor bayu ci dara ci dundum ci lim ko gis mu jëfiko bu leer bu wërcëñ bu neex xañ gis bu mëna xam bo xamne la taxone gënji mi neef ñëwoon señ bi ne ko tias bayu ci dara loolu la fi nekk ba nuppu nuppu ko gis mu bayyi nuko fi nekk kon señ bu ri liggéey bu ri la fi bayyi kon lu ñak solo war doon xam sama bop xamne nun la fi bayyi kon nu da xamne nak war nu juk ak yitté juuy ne ties te fa seené téyé liggéey boy fam tollon diko yek yekitul ko sun bop sun kem katan ndax buñ défé sun kem katan rek la ci dess mom borom katan gi dañ ko yek dañ nu yegi dañ boole ak lolé yegi kon non dong la démé sant na ñoo ñi ngi leen di sant di leen gërëm bu baax seen taxaway bo xamne deug la seen tawfiq bi wala ci yeen yalla leen ko defal moko def ci yeen waye nak mo defit ngeen te ngeen sakul ko seen bop yeenutul ci seen bop wutul ko seen bop di ca son def ci seen te yeb ak ci fi lolu ñu lañ sante yalla rek sante leen serigne touba ni leen sante yeen seen bop leen gërëm bu baaxa baax kon liggey bangoko liggey bangoko non rek la demé liggey bangoko ni mu demé alhamdullah man ci doole dara waaw alhamdullah yalla ni sun borom gëna gatt na tawfiq serigne touba ba ni ngeen ko fabé ma sun borom gattul leen tok gën leen gatt na tawfiq serigne touba muy gën di yomb di gën di barkel non ko ñaan bu baax ci baax serigne touba jërëgen jëf ndax dañu yéne li ko baye la